liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. tomb bi si topp sëriñ bi jàngal nañu ay teggin dox suñu diggante képp koo xam ne dafa yilif ak képp koo xam ne dañ koy yilif. loolu sëriñ bi bàyyiwut kenn bi si njëkk mooy mënoon kaa xaaj ñeenti xaaj li war ñi nga xam ne dañoo yilif ak ñi war li nga xam ne ay kilifa aada lañ ak li war ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ ak li war ñi nga xam ne ay kilifa njaboot lañ. bi si jiitu mooy mbooloo mi loolu sëriñ bi jàngal na si ay teggin yu bëree bëri yu ñu war a sàmmanteel. jamono sëriñ mag bi jamono yi fii nekk génnoon na ab bataaxal bind si ne maa ngi leen nuyu bu baax di leen xamal ne képp ku ne si man la aju digal naa ko ñett yi muy bëgg a wax mu sax si topp yàlla ak topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak teggin yi dox seen digganteeg ñu yilif réew mi ñu matale ko. ne leen digal naa ñett yooyu ne leen ni ngeen toppee yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nag mooy lépp loo xam ne da leen yàqal li ngeen ba ko fa li dox seen digganteeg ñu yilif réew mi si ay teggin li ma si jubleeg mooy lépp loo xam ne ak yëngu la ak lépp loo xam ne dama ne luy mën a yàq réew mi la ngeen def seen kemtulaay kattan ba kenn du leen sa dégg. sëriñ ba mu noppee mu bind sa suuf daan ne képp ku gis bind mi ba képp ku gis fu ñu toxalee bind mi ba képp ku dégg lii ëllëg te jëfewoo lii ëllëg loolu dal xamal ne yow yaa ko teg sa bopp. loolu sëriñ bi wax nag muy lu soxla jamono jii lépp loo xam ne dafa mën a yëngal ak lépp loo xam ne dafa mën a yàq réew mi taalibe ñu def seen kemtulaay kattan xam ne sëriñ bi joxoon na leen ñu bañ leen see dégg jaayante bu ñu bañ leen see dégg ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké da koy faral di wax lu bëri. beneen bi si topp mooy teggin dox si diggante ak nitu adduna yi te ñu war kaa sàmmante bu baax. sëriñ bi wax ne man maa ngi leen dégg ngeen am teggin seen diggante ak nitu adduna yi. sëriñ bi teg si ne teggin dox seen diggante ak ñoom li ngeen koy sàmmante ak mooy ngeen def seen diggante ak ñoom mudaaraat mooy lépp loo xam ne naqariwul yàlla ngeen maslaasi ak ñoom. ne loolu nag li ma si jublu mooy jàmm ñi ngeen fexe ba def seen xol yi ak mbégte si lu naqariwul yàlla nag. nee na loolu mooy mudaaraat fexe ba nit ki bég si lu neex yàlla waaye wut luy neex nit moom ba def lu naqari yàlla moom wala xayaasi billah li mu indi mooy ngëm gu rekki ko akuk torox bu ëllëg yowmal xiyaamee. te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ko ne amul benn mbindeef ba nga xam ne war na kaa topp si lu neexul yàlla. loolu sëriñ bi daan na ko wax te daan nañ ko joxoñ daan na wax ne suñu jaxasoog nitu àdduna yi tamit daa am ab limite daa am fu nu war a yem ak ñoom mooy bu ñu dugal mukk si lu diine bëggut bu ñu dugal si loo xam ne tamit day woyal fal diine. sëriñ bi nee na ab taalibe bu ne buy jaxasoog nitu àdduna yi loolu war na see bàyyi xel nga xam ne kenn du ko mën a dugal si lu diina bëggul kenn du ko mën a dugal tamit si loo xasee ne lu woyofal diina lay doon. bu dee tegg yi dox si diggante ak nit ñëpp nag am na lettre bu bindoon borom daaru ne ko waxal gaa yi ne leen ñeel taalibe ñoo am ay teggin seen diggante ak nit ñi lépp luy indi jàmm nan fexe ba bu leen si kenn man nan fexe tamit bay jubóog nit ñi lépp loo xam ne naqarul suñu borom nan fexe ba teggin yi war a sàmmanteeg lépp lu indi jàmm si réew mi nan fexe ba bu leen si kenn man muy teggin yi xam sëriñ bi digaloon ñu ko ngir mbooloo mépp ba wut kenn beneen bi